mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV muy chaîne YouTube bu leen faral di indil ay waxtaan yu am solo yu am njariñ lool ci société bi di amal njariñ lool way déglu yi waaye mbokk yi di la ñaan bu fekkente ni rek gan nga ci chaîne bi la ñaan nga abonné te aimé vidéo yi di partage bu baax a baax ndax njariñ li gën a mën a yaatu tey nag ñi ngi dalal styliste Maître Ngagne Demba Touré nekk tamit greffier feele ca tribunal bu Dakar macha allah waaye nag ñu affecté woon ko fale Matam ñu ngi ko dalal di waxtaan ak moom nag décision de justice bi nga xam ne wàcc na ci kaw Ousmane Sonko daal koy favorable jox ko ndam wane état du Sénégal ne ñàkk na maanaam dañu ko delloo ci liste électorale yi comme ni ko siis bi nga xam moo nekk Ziguinchor waxee woon muy juge Sabassy Faye Maître Ngagne Demba Touré nag nekk ko xam-xamam màcc lool ci wàllu droit pénal ak lu jëm ci wàllu yoon fii ci réewum Sénégal Maître Ngagne Demba Touré comme ni ngeen ko xamee mi ngi bokk ci parti bi ci Pastef te ñu tas ko ñu ko woowee ex Pastef waaye Maître Ngagne Demba Touré doon ki nga xam moo jiite jeunes yi mooy ndaw yi nga xam ñoo nekk ci parti boobu waaye nag yàlla may ko talent lool may ko macha allah mën a wax lool macha allah yàlla na ko yàlla defal cat Maître Ngagne Demba Touré jaar-jaaram buñu leen ko doon wax dana neex a wax lool parce que xaafisul Quran la lu jafe-jafe yàlla defal na ko tawfiq mokkal alquranul karim man koo jàng tartilan wa tajwidan wa tilawatan macha allah loolu yàlla defal na ko ci tawfiq mu xaw a jekku tuuti yenn ay alquran yi ci tafsir bi ak yu mel noonu daal mu doon lu am solo loolu bokk na ci li tax jàngkat yi ak sëriñ daara ñu mel noonu am ci moom cofeel lool ndax dafa néew loolu nga gis ku mel ne ndaw lu mel nii jàng diine jàng alxuraan mokkal ko ba noppi mën a wax ci yeneen langue mu jëm ci wàllu attekat ak luwaay yi nga xam moo jëm ci wàllu réew mi Maître Ngagne Demba Touré nag kon ñu ngi lay ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi ñu ngi lay wax lan mooy sa gis-gis ci atte bi ñu daan teg Ousmane Sonko wane na mën nañ ko delloo ci liste électorale yi. moom nga cam waaye ban commentaire nga ci mën defal en tant que avocat wala greffier. waaw gis-gis biñ ci njëkk am mooy. nangu ne Sénégal réew la. d'accord su ñu nee Sénégal réew la nag mooy am na ay ressort. d'accord te ressort yi nag bi ci ëpp doole mooy justice. parce que constitution wu Sénégal moo ne justice mooy gardien des droits et des libertés. ñun ñi nekk ci réew mi dañu am ay àq ak ay yelleef. te àq ak yelleef yooyu noonu ñu am mun nañ jàpp ne ñi ko war a garantir mooy autorités yi. autorités yooyu nag ay nit nañ mun nañu topp seen bànneexu bakkan mun nañu juum ci seen liggéey mais bu juum amee wala ñoom ñu jël seen décision di salfaañe ak ak yelleefu nit te ak yooyu bokk ci liberté de candidature maanaam liberté de participer ci réew mi ni muy doxee. liberté de participer ci élection présidentielle droit de vote justice moo war a rétablir citoyen ci seen droit. donc tey bu dee am na ku gagné mooy image justice sénégalaise dañuy rétablir loolu nag dañuy fàttali ne tekkiwul ni li ñu yàgg a wax par rapport à l'indépendance institutionnelle de la justice. moo xam émission bi exécutif di def à travers ministère de la justice tutelle mu am ci parquet à travers président de la république ni muy siège au conseil supérieur de la magistrature ak leneen dañu koy continuer di ñaawlu waaye. l'indépendance personnelle de certains magistrats. mu ngi sauver face Sénégal te mi ngi jëmmal ne Sénégal am na justice boo xam ne am na ñoo xam ne bu mu tolloo fenn dinañ jël seeni responsabilité kon li ci njëkk a jàngatee mooy rafetlu taxawaayu ñenn ñi ci juge sénégalais yi tàmbalee ko ci juge Sabassy Faye tàmbalee ko ci procureur général Ousmane Diagne procureur général jiitu woon defoon aussi réquisitoire boo xam ne ñëpp xam nañ ni des na dans les annales judiciaires et aujourd'hui juge bi nga xamante ne mooy Ousmane Racine Thion li mu def donc loolu mooy première jàngat bi ciy def. d'accord alors ci lu jëm ci wàllum justice boobu la yaa ngi koy wax dina nekk loo xam ne mën na ko gën a dëggal joxal beneen kam-kam wàllu justice bi mais est-ce que yaakaar nga réellement lii mën na projeté wu ëllëg ci ay réclamations yoo xam ne Ousmane Sonko daanaka am ci kanamu ay magistrats. waaw bon loolu yëggagul ci mais xam nga li am solo. mooy lan la décision bi di wundu. d'accord décision bi dañu radier Ousmane Sonko ci liste électorale yi loolu lañ wax. ay avocats demandé nañu ko réintégrer sur les listes électorales décision bi kon lan la def mooy Ousmane Sonko na ngeen ko dugalaat ci liste yi. léegi bu duggee ci liste yi lan mooy conséquence bi mooy képp koo xam ne yaa ngi ci liste yi mënuñu la teree nekk candidat sur la base de l'inéligibilité xanaa leneen la ñuy xool maanaam ñu ne la amoo 35 ans wala ñu ne la yoroo nationalité sénégalaise exclusive loolu mooy il reste candidat te loolu yàgg moom lañ yàgg wax. d'accord deuxième bi mooy conséquence bi ci am effet bi mooy. li DG la doon def mooy bañ a joxe fiche de parrainage non seulement tegul woon ci yoon de prime abord tegul woon ci yoon parce que candidat bu ne mën nga dem ñu jox la fiche de parrainage
en 2018 Karim Wade candidat la woon nekkul woon ci liste yi demoon na jël fiche de parrainage ba dem jàll parrainage. deuxième bi mooy tribunal d'instance de Ziguinchor ordonné woon nañu réintégrer Ousmane Sonko ci liste électorale yi. troisième bi mu bañee Sénat na ko joxal kii fiche de parrainage am. injonction kon tey bu tribunal voilà bu injonction boobu noonu. tey bu tribunal d'instance hors classe bu Dakar ñëwee dëggalaat loolu mooy wax dëgg yàlla képp kuy sénégalais di observer. xam nga ne Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg. Ousmane Sonko kaso bale mu nekk entre 4 murs ci cellule bu ndaw boo xamante ne mënut a génn il n'est pas libre de ses mouvements mënut a exercer benn pression mënut a exercer benn influence sur la justice. suñu ko joxee dëgg ca Ziguinchor joxaat ko dëgg ca Dakar mooy ñëpp xam nañ ne le droit est avec lui. maintenant li ci des lan la. mooy est-ce que ñun dañuy toog di seetaan ay nit ñoo xamante ne ay sénégalais à part entière am nañ ay cër ci réew mi parce que administration lañ nekk. nit dafa jiite DG la candee la fàll mais am na fu prérogative am yàpp. d'accord ñëpp xam nañ ne damay rappeler wax nañ ko waxaat nañ ko en matière électorale. article L 47. daf ne décision yi nga xam ne dañ koo jël décision judiciaire en matière électorale buñ ko notifier administration compétente autorité administrative compétente bi. dañ ko war a exécuter immédiatement. ñaareel bi mooy article 74-2 bu loi organique Cour suprême nee na. en matière administrative recours bi ak délai recours bi suspensif lu dul si ñeenti cas en matière d'extradition en matière d'expulsion d'étrangers en matière de déclaration d'utilité publique mais ñeenteel bi mooy en matière de litige yi jëm ci conseil collectivité territoriale. kon ñëpp xam nañu ne état bi day def pourvoi dégg naa avocat yi wax ne bu fekkee am nañ once de dignité. ab honneur xam ne pourvoi boobu du prospérer amul sens mais. pourvoi boobu ci rappelé ne bu kenn jàpp ne dafay yàqal nit ñi dara parce que pourvoi boobu noonu mënta tere décision bi ñu war ko appliquer immédiatement Ousmane Sonko jot ci fiche de parrainage am. mais ko bëgg a pare na ko mu dem élection déposer candidature. foofu la jafe-jafe bi nekk maître Ngagne Demba Touré yaa ngi koy wax ci début bu njëkk bi juge Sabassy Faye c'était pas suspensif mais n'empêche DG dafa lànkoon xam ne fas yéene nañu amaat li nga xam ne moo di recours cette fois-ci mënuñu camper waat ci même position nga yaakaar. waaw xam nga mën nañ campé waat mais buñ campé wee ñetti affaire yi laa lay interpellé yow ak ñun ñëpp ñu ñuy seetaan ñu sénégalais yi tàmbale ko ci man. bismillah mooy lan mooy suñu cër ñu sénégalais yi di seetaan ñoo xam ne xam nañ ne ñoom ñoo doon fëgg seen bopp ne dañuy rester à l'exécution des décisions de justice ñoo xam ne dañ ñëw tëjal suñu siège ñu parce que dafa am décision bu jël te pourtant ñu contesté nañ décision mais le recours n'est pas suspensif parce que c'est en matière administrative. ñun ñu bindeewu ci loolu. ñooñu taxaw ne tey dañuy def lu leen nekk loolu kon li ñu njëkk a interpellé di jiitu mooy ñun Sénégalais yëpp suñ conscience collective ak suñ devoir de citoyen est-ce que dañu war a seetaan loolu di prospérer. deuxième bi mooy ñoom ñooy nangu gàcce bu gàtt wala ñu choisir gàcce bu gudd su ma nee gàcce bu gàtt mooy ñu xam ne seen pourvoi boobu amul benn njëriñ ñu bañ ko def wala ñu ne même bu dee état def na pourvoi man DG xam naa ne kii dafa war a jox fiche am wax dëgg yàlla war naa rus ma joxe fiche. d'accord loolu mooy gàcce bu gàtt. suñ ko bañulee suñ ko bañee gàcce bu gudd mooy am gàcce bu gudd mooy lan mooy Ousmane Sonko même boo organisé woo ba mu forclusion am maanaam à partir du 26 décembre. nga fexe ba amul fiche de parrainage. bu demee déposer dossier ci conseil constitutionnel dafay candidature am day jàll. d'accord parce que wax ci mooy. bu ñu defee pourvoi état avocat wu président Ousmane Sonko répondre dans les 10 jours. bu ñëwee defee seen pourvoi état avocat Ousmane Sonko am nañ 8 jours mais duñ jël 8 jours yi parce que dañ gudd. Cour suprême bu doon àtte mbir yi voilà day tardé bu doon Cour suprême bu doon àtte mbir yi fin décembre ak début janvier. léegi bu Cour suprême joxewee dëgg ñëpp xam ne Ousmane Sonko war na nekk candidat mais administration moo ko bañoon jox fiche de parrainage kenn mënut a tere conseil constitutionnel bu Ousmane Sonko amee ay députés yoo xam ne mat nañ 13 députés yu ñëw parrainé ko. joxe seen signature kenn mënut a tere bu indee quittance bi nga xam ne am na ko CDC. nga xam ne day wane ne déposé na caution bi conseil constitutionnel nangu candidature am. d'accord waxoon nañ leen ko depuis ci jamono Adji Sarr en mars 2021 seen caaxaan yi mënul tere Ousmane Sonko bokk. waxoon nañ leen ko ci juin 2023 bi ñu àttee Ousmane Sonko par contumace bi ne leen lii nii c'est fragile c'est vulnérable mënut a tere Ousmane Sonko bokk. ñu ngi leen koy waxaat tey jii nii soit ñu accepter plier wu à la volonté populaire du gàcce. du toroxtande loolu mooy seen sag loolu mooy sagu administration loolu mooy sagu. mbokk yi kon nag ñun ñoo ko déggandoo Maître Ngagne Demba Touré
di juriste macha allah xam-xamam màcc loolu jëm ci wàllu yoon kaddu yi leeral yi mu wax foofu am na solo lool leeral gi mu leeral ne Ousmane Sonko am na ndam te it bu fekkente ne gars yi dañoo dem pouvoir à cassation maanaam ngir jëmee cassé décision bi nee na loolu mënut a nekk parce que bu ñu demee foofu tamit juge ya fa nekk jàpp nañ ne dañuy dëggalaat mooy décision de justice bi nga xam ne war ci tribunal bu Ndakaaru leneen lu am solo li ñu ci waxaat mooy wane na ne Ousmane Sonko bu fekkente ni dañ koo xañ mu mën a jël ay fiches de parrainage am ba tey am na ay député yoo xam mën nañ koo parrainé ala ko defal am na 13 député ëpp na ko sax mais 13 député mën nañ koo parrainé ngir mën a dem bokk ci élection yi te nee na su boobaa maanaam liñ ko laaj lépp da koy matal parce que am na li nga xam ne si mooy parrainage député am na tamit li nga xam ne mooy quittance bi jógee ci CDC leneen li ci dolleeku tamit mooy amul benn décision de justice boo xam si bu condamnation définitive boo xam dal na ci kawam bu koy tee mën a bokk ci élection yi nee na kon loolu ci biir ay kàddoom boo ko bàyyi xel da nga xam ne kon bis bu demee conseil constitutionnel danañ mën a valider candidature am te su boobaa nee na gàcce la ci état bi ala kulli xaal waaye man jàngat bu am solo bu ma ci def man bu doon maay état bu Sénégal damay bàyyi Ousmane Sonko mu mën a bokk ci élection yi parce que Ousmane Sonko am candidat mu jogante ak ñoom gagné leen moo gën a sedd Ousmane Sonko am beneen candidat boo xam si moo leen gagné parce que loolu boo bàyyee xel moo gën a nekk défaite ci nguur gi bu fekkente ne loolu lañ ciy bañ parce que Ousmane Sonko gëm naa ne bokk lii ma gis tendance yi ma gis ak populaire bi nga xam ne si code de popularité bi nga xam yàlla may na ko fii ci biir réew mi candidat bu mu mën a samp tamit nga amee élection ragal naa dina gagné élection yi bu fekkente ne élection yi jaar na yoon loolu ab sart la ci leneen li ci dolliku tamit mooy biir Pastef boo bàyyee xel gis nañ ne mën nañu am lu am ñaari candidat ba ñetti candidat parce que Bassirou Diomaye Faye jàll na mën nañoo pare na yeneen ñaari candidat yoo xam ne si ñu ngi koy jëlee ci seen député yi mën na leen élire pour ñu mën a dem mën a nekk ay candidat kon nag da nga gëm ne li ma yaakaar daal mooy état bu Sénégal bàyyi woon Ousmane Sonko bokk ci élection yi moo gën a sedd ci ñoom ala kulli xaal parce que Ousmane Sonko gagné leen bu dee moom la ñu bañ moo gën a sedd ak goneem wala ndawam ñëw gagné leen ci élection yi loolu sama jàngatu bopp la waaye di leen ñaan nag bu fekkente ne gan ngeen ci chaîne bi la ñaan ngeen abonné tey partage vidéo yi bu baax a baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu nañ jox dig daje ba beneen ñoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf